mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem yam na xadiimal Moustapha yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn gënu ko sa jikko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Amina tudd doon ndayam mbaa bu ami doonee ndayam Seexul Xadim du waajuram te it du am ngor gi nga am ji jagle yow rekk a ko am Aminatoo jur Moustapha amintaloo jur mi tafa kon mee tafa may mi tafa li tax mu sangaay kemam Madina géeg Taayif gële Tuubaa gileeg Taayif gile meetar yi ñoo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam taar ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi tafa wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha mosula war jalum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bar kenn mosu ko gis mu bangam bu dee ci taar moo raw gone bu dee sawar moo raw ku ne fu mu toll rekk di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam ma wax la tuuti ci tabam nga xam ne Moustapha kemam li tax amul fenn itam la Moustapha mi ñàkke kem ne ñaara ngi jëm si ci yow na nga ci yow dëgg yow kii jóg fajar xëy si la yow ak kii tañaxu ak lëndëm kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalu mu naan yow rek la foog ne yaa ci man dara debul gantu mbiram kii nekk ba guddi gi lëndëm mu wër ba jaaxle fu mu jëm te nër la am dundub subaam yow lu na laaj rek nee ko am nii ma la wax la daa defee lum la digal noonu lay jëfee xaaral ma nettalil la fii moom ni mu defoon bis aw jiwoom daa fàgg woon moom aw jiwoom ba ñépp foog ne moom day daa di ji mu fab jiwoom jox nit mu def ko ab dundam dane ko xaalis nekku fi gerte fi am tama nga fee demal ca dencukaay ba fee jël ca te jaay ngir ñoo ci yam